asalaamaaleykum mbokk internet univers info ñu ngi leen di ziar di am mbégte bi jàkkaarloog yéen comme ni ñu ko baaxoo di ko defee rek tey jii ñu ñëw seet si ki nga xamante ne moo di Ndiaye Rambo ñu xam ko gën koo xam na xam nga ci mbirum Wally Seck Ndiaye Rambo konetu koo xamante ne yamul day def ay yëf bëri na ay bagage Ndiaye Rambo. univers info. waaw Africa Press macha allah tur bi gudd na yànj na di leen ñaanal jàmm. di leen siyaare di nuyu caméraman yi di la nuyu yow soxna si di nuyu tamit seen kilifa ki moom kër gi di ko wax ne ko gestul ñii parce que nag ñu ngi def lu am solo parce que ñu ngi dox di gëstu pour indi ay image te image yi du ñàkk dina jur dara bu juree dara ci yow fexeel mu jur dara ci ñoom ñu ngi lay siyaare soxna si. macha allah kàddu yi rafet na torop Ndiaye Rambo mais Ndiaye Rambo fan yi dañu la gëj a gis ci loo nekkoon ak ci looy dox jamono juñ toll ni waaw man nag xam nga. boo xoolee ci aar bi may def muy simb fan yi comme que école dafa tijji da ngay bàyyi xale yi jàng tuuti bu xale yi jàngee ba seen xel dal ci décembre bi nag après nga commencé waat yëngal. mais simb bi ba léegi yaa ngi ko doon def. ba léegi maa ngi simb. waaw ba léegi maa ngi simb. mais tey jii buñ la gisee tey ngay ànd ak Wally ñu ne Ndiaye Rambo fan lañ koy gis ñu koy gis ci simb yi lu mu lay def. xam nga simb yi moo jiitu Wally. simb yi moo jiitu Wally. te man ban may xam boo fekk simb laa doon def je suis fier kon d'être simbkat te defe naa ni Sénégal fii ku fi juddoo màggee fi yaroo fi xam nga ni simb ñun ñoo ko moom suñu aar la suñu cosaan la Wally nag sama diggante ak moom Wally sama rakk la. mais simb bi mi ngi dox yaa ngi ci gis sa bopp bu baax. waaw simb bi nag xam nga mu ngi doxul parce que nag Sénégal li fi dox léegi bariwul boo xoolee ci métier mi nga nekk sax dese naa dox yow ñu ngi ciy góorgóorlu daal pour bañ a toog bañ a def lu bon bañ a wax lu bon bañ a jël àllu jàmbur. mais Ndiaye Rambo dañ la doon gis bu Wally Seck de tëgg soirée. des fois nga daal di ñu gis la nga dugg def flash bu ndaw def ay quelques gestes yoo xamante ne day choqué gars yi. waaw xam nga nag jóguñu ci. mais comme que yàlla dafa dogal nag lu nekk ak temps lu nekk ak bisam parce que nag ñun duñ bëgg di génn chaque jour dañuy bëgg des fois ñuy def mais des fois dañuy bëgg di taxaw di seetaat bàyyi ñeneen def ba suñu heure def jot rek ñu génn def. yow daal noonu nga ko gisee. ndax kenn ku ci nekk ak sa temps. ku nekk ak sa temps. waaw xam nga yow yaa ngi sa temps fi mu toll nii waaw. mais yéen a ngi waajal le 19 ñu gis ne album bi mu ngi génn. yow yan jéego nga ci def. album bi incha allahu rabbi ku déggu di nga dégg même ku fàtt noppam dina dégg ndax ku ne xam na ni xol day dégg te Wally liggéey na loo xamante ni Ramdan Faramaren liggéey ko incha allahu rabbi bis bu ñu ko yàqee ba taaj ko bu ñu ko ubbee ñu xam ni nag ki nekkoon ci waaj bi jar naa gërëm. mais dañu gis ne album bi mu génnee maanaam génnagul sax laay wax mais vidéo bi nga xamante ne mi ngi circulé ci réseaux sociaux yi ñu gis ni Wally Seck am na partie boo xamante ne appuyé wu na ci di ci wax waa Ramdan te Ramdan li ko tënk bari na. waaw xam nga Ramdan famille la. Ramdan famille la te comme que ñi nga xamante ni da nga daan raam ñu lay jàppale ba yàlla dogal ñuy jàpp sa mbagg ba ngay dox kon boo demee bay dox. am nga droit rendre leen hommage parce que nag xam nga Wally lu mu doon ginnaaw yàlla ak yonent bi ak ñaari waajuram Ramdan la moo tax mu rendre leen hommage di leen tudd lu bëree bëri. te yow it yàgg nga ak Wally yàgg nga ak waa Ramdan aussi. si Wally nag man ak moom wax dëgg yàlla. ça fait longtemps boo fekk yi xewul yàlla dogal may jàpp ba tey bàyyiwuma moom it muy jàpp ba tey bàyyiwul ba tey jii ñu nekk nii. mais ginnaaw Ndiaye Rambo yàgg naa ak Wally Seck ba jamono guñ toll nii mais Ndiaye Rambo li ma bëggoon a xam tey du man rek maa ko bëgg a xam ndax Wally Seck dafa am label. luy loolu Wally Seck kay dafa am label. dafa am label. Wally am na label waaw. label bi nu mu tudd. label bi nu mu tudd Faramaren musique. mais day jël foofu noonu ay artistes di leen produit wala pour boppam rek. déedéet du pour boppam. pour artistes yëpp la artistes Sénégal yëpp. képp ku ci sa wërsëg nekk nga war fa ñëw war fa jaar war fa def sa yëf la. mais tey ji ñu gis ni coow li mi ngi bari ci moom. ku mel ni Mandiaye Seck génn na daal di wax que ni moom magam Wally Seck tegu ko ci yoon te it nañu gëm ni yat gi moom la dal moom moo waxal loolu boppam. waaw Mandiaye
rakku Wally Seck la te ñoom ñaar ñëpp samay rakk lan Mandiaye yat bi moom la dal boo ko déggee loolu façon de parler dafa bëgg a wax ni moom la yàlla jiital moom Wally Seck loolu la Mandiaye bëgg a wax comprendre nga looloo waral Mandiaye waxee noonu mais du affaire bu méchant parce que Mandiaye Wally dafa bokk ci ñim gën a bëgg Mandiaye da cee bokk waaw parce que Wally day jël Mandiaye Seck dugal ko ci néegu biiram waaw loo xam ne maa ko fekkee waaw yaa ko fekkee maa ko fekkee da koy dugal ci néegu biiram parce que man kër Wally laa dëkk kër Wally laa dëkk nag boo ko déggee mooy maanaam du ma fay faral di gëj xam nga te li ma fa daan fréquenté léegi laa ko wàññi mais li ma fa daan fréquenté presque tout le temps chaque jour maa ngi fa woon waaw Mandiaye rakk Wally Seck la c'est beau mais est-ce que comme ni nga ko waxee yaa ngi rafetal mbir yi ñu gis ni moom Mandiaye Seck dafa génn wax que ne magam tegu ko ci yoon et que dafa war a gëstu ay raqam maanaam kon moom bu demee ba wax loolu lan moo tax mu wax ko. defe naa ni gis ngay image yoo xam ni Mandiaye mu ngi ci ànd ak Wally. waaw am na clip bi mujjee génne bi mu woy sama yaay bi. waaw léegi nag man dama comprendre ban genre jàppale la ñuy wax nag dama comprendre mais bu fekkee daal li nga xamante ni xam naa ko. mooy maanaam Mandiaye heure bu bëggee gis Wally mën na koo gis. parce que nag xam nga jot amatul ci moom même Mandiaye des fois gis ko day jafe des fois nag xëy na genre affaire yooyu bëgg gis nit ki namm ko dina waral nga waxee nenn ni Capito mais Mandiaye Wally Seck magam la te Wally da ko bëgg. Wally ci koo xamante ne ñoom ñaar mën naa ne ñoo bokk benn baay ñoo bokk benn direct ñoom ñaar est-ce que yoon la mu bëgg a gis magam muy jafe. déedéet non du jafe. loolu laa leen expliquer du jafe mais xam nga ku ne xam na ni heure bii nii Mandiaye boo demee ba boo ko bëggee gis doo ko gis parce que mu ngi nelaw parce que day fanaan studio Wally Seck même chose loolu du ko ndëgam sa doom yow bi nga sukk jur da ngay toog ay jours yoo xam ne pour mu gis la problème la parce que da ngay guddee yeewu balaa nga yeewu fekk nga say doom nelaw say doom bi ñuy yeewu fekk na yow yaa ngi nelaw comprendre nga parce que showbiz moo demee noonu showbiz buñ comprendre wul rek mën na metti showbiz bul sukkandiku woo naa nit ki téléphone jotuma ko dama koy mere dem naa kër nit ki gisuma ko yooyu baaxul ci showbiz xam nga yooyu baaxul ci showbiz Mandiaye moom xam na ni Wally Seck da koo bëgg. Mandiaye Seck moom xam na ni Wally Seck da koo bëgg. billaahi yàlla kon wax ji mu wax. waaw wax ji mu wax rakk ko wax magam. waaw xam nga nag mag rak da kal la day mel ni njóobeen ak njaayeen wala mel ni séeréel ak tukulóor kal la rek loolu garaawul loolu du affaire bu méchant. mais tey jii bu fekkee ne moom Mandiaye Seck comme moom moo taxaw exposé boppam ne moom Wally Seck doxalewu ko ci yoon daal di wax tey askan wi ñëpp jot ko yow loolu sa xalaat yow ba nga jotee vidéo bi tak yow nan la def tey jii. waaw yàlla xam na ne defuma dara. waaw yàlla xam na ko parce que nag xam naa tuuti ci Mandiaye xam naa lu bari ci Wally moo tax wax ji xaw ma frappé lool xam nga. Mandiaye lim def lu mag a mag muy anniversaire am bu nga ko defee woon Parcelles def ko gratis Wally bokk na ci ñi fa ñëwoon dooleel ko. waaw xam nga yooyu ay geste noble la parce que mag a ko defal rakkam comprendre nga mais wax ji moom wax dëgg yàlla bu ma ko déggee defuma dara parce que damaa jàpp ne rakk ji wax ak magam la. mais ci li ma for sax nee nañu Mandiaye Seck Wally Seck bokk na ci njëkk a may oto. yooyu yëpp sax c'est pas méchant. mais lu am la. yooyu c'est pas méchant xam nga man am na détails yoo xam ne du ma ci bëgg a wax. parce que nag amul solo parce que. Wally bu defalee Mandiaye oto war na ko defal bu ko defalul war na ko defal ndax mu ngi koy defal ku ne ci àdduna bi Wally amul problème mu def Wally amul problème boobu Wally def naa bu ko Sénégal yi di jëw solo lañ koy jëwee defkat la xam nga noonu la ko yàlla bindee comprendre nga Mandiaye daal bëgg naa daal mu jàpp ni parce que moom sama rakk la wax dëgg yàlla Mandiaye musul jaar sama tur grand rek la may wax Wally Seck grand la may wax ñoom ñaar samay rakk la mais Mandiaye na xam ni Wally Seck magam la. mais ginnaaw yow grand la lay woowee am na cër boo xamante ne jox na la ko tey jii est-ce que mënul woon baax tey jii Ndiaye Rambo jël téléphone am woo Mandiaye Seck ne ko soo amee lenn looy wax ñëwal nga gisee ak sa mag nga toog nga waxtaan ak moom. waaw mais xam nga le coup est déjà parti. wax na ko ba pare. xam nga li nga wax ba pare boo ko woowee presque day yokk ay wax te du ko jar Capito
Mandiaye rakk Wally Seck la Wally Seck magam la ay xarit la comprendre nga waaw wax na mais wax bi du dara nee naa la kal la diggante njóobeen ak njaayeen diggante tukulóor ak séeréer kapito diggante mag ak day am loolu yow yaa ngi nii sa rakk des fois mu takki ne la des fois nga takki ne sa mag noonu la demee rek xam nga waaw benn affaire la boo xamante ni benn ngelaw bu waroon romb la et puis ça passe. mais tey jii lan ngay wax ci artistes yi nga xamante ne ñu ngi doog a soox di doog a jug tey jii pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen njiit ñu mën leen a jàppale. waaw di leen wax ni leen yoon bi bari na xaaxam mais boo góorgóorloo xaaxam yi mën na laa bañ a jam yoon wi lëndëm na mais boo teeyee dal mën ngaa bañ a dugg ci kàmb xam nga des fois boo nangoo dogalu yàlla mën nga bañ a sonn ci sa life parce que nag xam nga nit doo ko jàppee otoom doo ko jàppee këram doo ko jàppee succès doo ko jàppee ay kopparam nit ki da nga koy jàppee ni nga ko war a jàppee en tant que nit ak nit parce que bi ñuy judd ñun ñëpp kenn ni du dara du yére du dara dem ba tey yàlla dogal ñuy sol yére te gémmañ gu yàlla xar def ca lu mu ci war a def moo tax jeune talent yi maa ngi leen wax ne leen dëggal jubal ku la mag nga xam ni moo la mag koo mag nga xam ni moo la mag. yow daal leçon de vie boobu daal nga ci jël joxe ko tey jii pour ndaw yi nga xamante ne ñu ngi jug. waaw parce que xam nga lu waral loolu parce que nag xam nga ndaw yi yàlla dafa dogal ma njëkk li na jug ba may succès xamuñu luy succès ba may siiw réseaux sociaux xewut boo fekk benn télé am Sénégal muy RTS 1 am na benn émission boo xam ne xam naa ni moom coowee bari rek mais doo ko xam yow antenne midi da nga koo dégg xamoo ci dara boo fekk judduwoo non boo fekk judduwoo Maurice Ambroise Gomis moo ko doon def boobu lan ma daan invité télé kon man yàgg na maa invité yàgg naa siiw yàgg naa xam luy succès bu dee tukki yàlla dogal na ñeme maa wax di dem naa fépp ci àdduna bi mais dem naa fu bari macha allah comprendre nga moo tax bu fekkee ñoom ñëpp yàlla dogal na ñu jox ma respect boobu jox ma cër boobu parce que ñoom ñëpp xam nañ ma démb avant yii yëpp di am comprendre parce que léegi nag siiw dafa xaw a yomb ndax réseaux sociaux yi di leen wax ne leen nañ dëggal jubal ku leen mag ñu jox ko cër après ñu liggéey seen liggéey parce que nag waa la ñu liggéey de te incha allahu rabbi mu ngi liggéey de. mu ngi liggéey ci album bi nga xamante ne le 19 incha allah moom la ñuy lancé. nekk ci la war a génn. ci nga mën a appuyé wu ne Wally Seck mu ngi liggéey yàgg na liggéey sax. non xam nga loolu sax. billaay yàlla xam na lii génn le 19 bi lu tuuti la. ak li Wally liggéey yàlla xam na xam nga c'est que le 19 bi. dafa fekk ni sénégalais yi ñoo ko doon laaj. Wally Seck ne xaaral ma jox leen ay mbir. te nag dafa gëj a génne album. waaw kañ waaw mais xam nga nag gëj a génne album moom li ko waral mooy gis nga boo amee produit buy dox doo génne leneen di ko teg ci kawam. Wally produit bi mu génnee parce que produit bu amee qualité. day des ci marché bi day des ci xelu nit ñi. léegi nag ba ko nit ñi soxlaa di ko laaj ni ko génneel mu neen bon yéen man ma pare ba pare ngeen naan ma génneel léegi nag aywa dinaa leen ko jam. te bu leen ko jamee ku déglu di nga dégg ku fatt say nopp sax di nga dégg ndax xol day dégg. yow loolu nga gis tey jii ci album bi mais lan nga ma ci mën a jox loo xamante ne lu palpable. waaw non xam nga nag nettali sa géntu moroom wóorul xam nga lu ma bëgg. yow yaa wax date bi léegi na Sénégalais yëpp ñu ngi leen jox rendez-vous. nan xaar taaxirlu parce que benn mbir la boo xamante ni yàlla xam na ni togg nan ko yàq nan ko. lal nan nàpp bi teg nan fourchette yeeg paaka yeeg kudd yi ñii raxasu nan. mais mbir mi def nga ko berne de. ma ne ñii raxasu nan léegi fi mu toll taaj nan sax ndab bi xam nga lu des. buñ ubbee nag léegi. ngeen doog a xam ban plat la. mais fi mu toll nii du ma wax kenn ban plat la. surprise moo ci dàq. Ndiaye Rambo nee na surprise mais Ndiaye Rambo dafa mel ne am na loo xamante ne da nga ko génne Ndiaye Rambo jóge na ci étape bi dugg ci waay. non jógewuma ci étape bi ba léegi maa ngi ci benn étape bi man je suis un artiste. dugg nga ci beneen level. waaw man artiste la man bu ma woyee war naa woy dina jaaxal nag ñu bari mais man artiste la comprendre nga xam nga ku wax simb dafa complet simb aar yim dëxëñ moo bari comprendre simb am na fecc am na woy am na gumbe am na ndaga am na ndaw rabbin am na comprendre nga loo tax nag léegi nag ma dugg studio ne Wally Seck sama rakk ji sama doom
sama rakk sama doom sama xarit ma ni xaaral ma sargal ko daal di dugg studio fay ay koppar yu bari nag woy ko benn woy boo xam ne incha allahu rabbi di ngeen ko dégg bentoo. mais Ndiaye Rambo loolu dina doy waar de ñu gis ni Ndiaye Rambo moom way na Wally Seck. maa la ko wax moom kay fi mu toll nii ku mën a way rek wayal. mais Ndiaye Rambo sa voix naka la war a mën a demee. waaw loolu dina jommal nit ñi nag parce que ñu bari dañ jàpp ni sama voix xiiru rek la ah léegi nag gis nga sama voix bi yàlla léegi wuy ma léegi xaaral. wax nga ko. loolu ndax la damm na loos bi xam na fa ma jëm da nga ne voix xiiru la. may ma xiiru bi. bu leen daw waa xawsu bi xawsu xam nga house of boutique angale la sa dama jàngul barki Serigne Babacar Si. mais jàngoo nga wax li àndagoog ci xiiru gi. waay billaahi. waaw léegi voix bi ñamal ma ci li nga war a xam ne rek yow moom nga war a génne jox ko Marie Asine. waaw dama wax jaaraama waale waral ba noonu duñu ree dëgg jaaraama waaw. mais loolu baat bi neexal nga ko. ci benn côté à suivre. non man nag booy sama voix lu ma neex laa koy def. sama voix am na ay octave. jaaraama waale waral ba noon yi duñu reetaan dëgg jaaraama xam nga way dafa am mbaar am mbëpp damay mbaar fi mu toll ci tendance Wally laa nekk. yow de déggu leen wax ji yéen Wally moom am na problème de xam na ne am na problème de Wally Seck xol fi mu toll dama koy bàyyi mu génnee. bu génnee tey ma génnee suba. mais Ndiaye yow ci risque ngay dox fi ne nii de. waaw day xaw a metti nag loolu nag maa ngi koy xalaat quoi parce que génnaloo ko Wally wóorul quoi ah duru non génnaloo ko Wally wóorul léegi nag xam man avant Wally di génnee. laay génne man. yaakaar naa moo gën a wóor. nit ñi déglu ko liñ koy déglu Wally bu génnee ma dugg sama ko toog jàpp sama njàmbur àdduna mu solo. xam sa bopp ci jaamu yàlla la bokk. booy bi xam nga yow jinne bu bëggee Dakar. ku yëg daal. boo daanu wuli di nga xalangu de. waaw te xam nga nag yàlla dafa dogal Wally nit ñi bëgg ko xam nga. léegi Ndiaye ma bàyyi la rek nga def sa dernier mot. waaw dernier mot bi di leen santaat di leen gërëm di wax seen kilifa yi nan leen jàppale parce que nag xam nga liggéey xale bu koy def rek ku am jom la ndax yow mii bu la neexoon def la ndax xale yu jigéen yi gàddu seen saak dàquñu la macha allah gars yi bu leen neexoon agressé ji ndax ñiy agressé ni toll ñoom toll na noonu mais yéen a ngi gàddu seen i caméra ñi gàddu seen i micro ñi gàddu seen i pied ñi gàddu seen i xam nga extra ngeen di wër di wut ay information ñoom nañ leen jàppale ci yéen ci seen site laa ko jaarale mais maa ngi wax ci site yëpp borom site yëpp ngeen jàppale jeune journaliste yu ndaw yi nga xamante ni ñu ngi góorgóorlu pour bëgg lu ñu yóbbul seen ndey seen bàyyi parce que bëggu ñoo sàcc bëggu ñoo jaay seen bopp il faut ngeen jàppale leen di gërëm nag ci bitig bi ngeen ma fekk muy house of beauty. house nga ni. ma bul na fi house of beauty. house of beauty. house of beauty. léegi nag baal ma bu leen dagg lii nag numéro téléphone bi da ngay def 77 def 900 00 la def. waaw 900 bi maanaam 900 13 08 léegi ngeen baal ma ni ma leen ko joxe numéro parce que damaa jàngul jox leen numéro bi yow. waaw d'accord house of beauty 77 913 08. gis nga ngeen baal ma damaa jàngul léegi nag mu ngi nekk Nord Foire chaque jour maa ngi fi man chaque jour fii sama bitigu jigéen la di ko ñaanal yàlla sàmm ko aar ko làq ko fa yàq yeegul ak ay liggéeykatam parce que nag yéen sax bëgg naa yow sax bëgg naa nga ñëw fi ñu monter la ay seen yi ngeen di kii pose ongle mooy yi ngeen di dugal ci jigóot yi xam nga yooyu noonu xam nga des fois ngeen ciy wax gars yi xam nga ñàkk rek la ñu may wax dañ koy def fii sama gars yi yéen it bëgg naa ngeen ñëw ngeen tëdd ci lal yi ñu defal leen gommage pédicure manicure zicule ak zicule xam nga fii yaa tout ñu ngi leen di kontaane di leen sant nag di leen gërëm di gërëm sama gars yu baax yi ndeysaan macha allah yàlla na leen yàlla sàmm yéen it ngeen am seen i site bopp am seen i télé bopp borom site yi jàppale leen ñii parce que nag yéen mun leen toog fi ngeen toog di encaisser
ñoom ngeen leen di mosal déedéet. mais man nag ñi ma àndal man wax dëgg yàlla mention spéciale xam nga lu tax. maanaam dañoo nekk njiit ba pare dañuy wàcc ci terrain bi. déjà su ma la waxee sama DG daf maa topp doo ma gëm. gis non xam naa ni sa DG topp na mais damaa bëgg. sa DG mu gën laa topp. parce que nag waaw parce que nag xam nga lan la. ki nekk ci clim bi. ndeysaan. ñii dañuy dox ba seen tànk na gërëm ki monte clim bi. waaye ki muy def nii yow yow ki muy def nii yow. nee na li nga ne ñu gërëm ki monte clim bi. ñi nekk ci clim bi. nan gërëm. ki monte clim bi. xanaa xamoo boo naa ne ndox mu sedd. billahi wallahi taala war ngaa gërëm tubaab bi. billahi yàlla xam na ko parce que nag xam nga gis nga àdduna dafa xaw a doy waat te xam nga jeunes yu mel nii bëgg liggéey. am jom il faut état jàppale leen yéen dañ leen war a jàppale. yàlla xam na ko di leen gërëm di gërëm sama yaay di gërëm sama papa di gërëm soxna si def naa doo mer ci li mu wéeru fii xaw naa ko dund nag mais du garaaw loo xaw a dund foofu gaaw na de déet nag waaye nag yow man jigéenu góor courant la àdduna mu solo fii seen loxo yàlla na yàlla def jàmm. merci beaucoup vraiment kontaan nañu ak Ndiaye Rambo kontaan nañu donc à la prochaine merci beaucoup.